gaa yi tey ñu ñëwaat ak yéen ci suñu deuxième vidéo ci concept bu bees bi tey ñu tiitree ko leçon yi nga war a xam te kenn du la ko jàngal ci école yi. balaa ñu ciy ñëw ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne YouTube bi te activé cloche notification bi ngir mën a jot lépp luñ dugal. boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ndax ñeneen man cee jot. nit ñi feebul dañuy fayu, nit ñi foor dañuy jéggale, waaye ñi muus dañuy jëllale. juróomi mbir yi bu ko wax nit ñi. ki nga bëgg a doon ëllëg, li nga war a def ëllëg, sa problème famille, li ngay fayeeku, say jaamu yàlla ak li ngay joxe. Martin Luther King nee na kenn mënul war ci sa kaw boo sëggul. moytul baat yi may bëgg a wax. dinaa commencer suba, mënumaa def nangam, awma temps, dama sonn, yaay responsable ci li ma dal, li xew du sama njuumte, aka neexoon ma doon diw. bul wax say problème nit ñëpp, ndax 80% ci ñoom duñ ko faale. 20% yi dañuy kontaan ci dal gim la dal. da ngay jooy ndax amoo dàll yoo sol, pourtant am na ku amul tànk yum soli dàll. yaa ngi jooy ndax amoo alal, pourtant am na ku ko am ba mu doy te saa bu jugee fi mu toog dañ koo yëkkati. kon santal yàlla ci xéewal yim la defal te nga sabablu li nga bëgg. est-ce que seetlu nga ni li ngay xalaat chaque jour moom ngay gis? booy xalaat jënd dara di nga seetlu képp ku la romb yor ko. naka noonu booy xalaat ay problème rek ngay gis. booy xalaat nan ngay def ba réussir bis bu nekk di nga gis yoon wu bees pour réussir. li ngay xalaat moo lay def ki nga doon. kon bàyyil xel bu baax ni ngay xalaatee. bul bàyyi xel li nit ñi xalaat ci yow, ndax àdduna moo gën a gàtt ni nga koy xalaatee. te waroo fee am jotug di lijjanti xalaatu ñeneen. defal li nga bëgg ni nga ko bëggee nga may leen luñ wax bés bu nekk. boroom xam-xam yi dañuy wax ni bés bu nekk del jël décision yi ngay ragal, ndax décision yooyu moo lay def ki nga bëgg a doon. oto bu gaare lu yàgg benn place, amul benn werante ne day xumaag. naka noonu ñun nit ñi. njuumte bi gën a rëy mooy nga jàpp ni nit ñi dañ lay bàyyi xel fu ñu toll. jamono bii kenn ku nekk sa bopp doy na la soxla, te boo bëggee xam loolu xool ko ci sa bopp. bu la yàlla mayee sansu commencé waat bul mës a defaat erreur yi nga defoon. amooy diplôme mais fexeel nga réussir, ndax boo réussiree kenn du laaj yenn diplôme nga am. soreel juróomi nit ñii ci sa àdduna. ñi lay fen, ñi la respecté wul, ñi lay utiliser, ñi lay jéem a toroxal, ñi lay négliger. amaana mën nan laa bañ a faale tey, waaye boo gëmee sa bopp bis dina ñëw ñoom ñëpp ñuy daw sa ginnaaw. taqalikool ak lay yiidul jeex. dangaa sonn, teel la tëdd. dangaa néew doole, entraîneel. amoo temps, bàyyil seetaan télé. amoo xaalis, bàyyil di jënd lu amul njariñ. danga jàpp ni nangam dafa compliqué, commenceel ci li gën a yomb. amoo xam-xam, demal nga jàngi. dëgg la yàlla mooy wërsëgal picc mi lum lekk, waaye du ko teg ci am tàggam. xalaatal loolu bu baax. réussir du mooy bañ a def ay njuumte, waaye mooy bañ a baamu say njuumte. bul yàq sa temps ci di wax yow la kan. defal li ngay def ci suuf, nga bàyyi say résultat wax leen yow la kan. concentré wul ci sa bopp ba doo am temps di tontu wala ngay gëstu ñu lay tardeel. mën ngaa risquer échec wala nga bañ a échec, waaye li leer mooy ku risqué wul doo avancer. boo bëggee gis nit ki changer sa dund, xoolal ci seetu. boo bëggee réussir te nanguwoo sonn, jàppal ni bëgg nga lu kenn mus sa am ci àdduna.
da nga nekk ci ay jafe-jafe muñal mën na gaaw baa mu yeex waaye bis dina ñëw di nga kontaan ci jafe-jafe yooyu ndax mooy doon kiy jàpp sa loxo yóbbu la ci réussir. di nga xam nan ngay def ba réussir boo xamee nan nga def ba échec ak lu tay metti metteeg lum lëndëm gëmal ni bés dina ñëw nga réaliser lépp li ngay rêvé. li mënula ñàkk ci ki bëgg a réussir mooy wakiirlu ci sa boroom ndax wakiirlu ci suñ boroom dalay oyofalal bépp jafe-jafe. taluma di xeex ak nit ñi ndax bis bu nekk maa ngi xeex ak sama bopp xeex ak ragal xeex ak stress xeex ak kersa. jàmbaar dëgg mooy ki génn ci échec dem ba nuy jël ci moom exemple bu ñuy wax ci réussir. ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi ñu doog a continuer. di nga sonn lool yow mi nga xam ne dangaa judd bëgg a jaar ci yoon wu bokkul ak bi ñu la jiitu doon jaar am gis-gis bu bokkul ak gis-gis bi amoon waaye boo bëggee noppalu da ngay gëm sa bopp te bañ a bàyyi xel seen ay gis-gis. ci àdduna boo bañee daanu bul wéer sa ginnaaw ci kenn ku dul yàlla. boo jàppee ni danga réussir ba tax ngay rëy rëylu kon xamal ni réussir koo dëggantaan. bu dee échec day tax nga continuer ci li nga bëgg sa àdduna du musa échec. sa dund la du dund ñeneen ñi kon dund ko ni nga ko bëggee paa ni ko ñeneen ñi bëggee. gëmal sa bopp doonte sa yoon dina wéet googu tekkiwul ni danga réer waaye mën naa tekki ni danga xam li nga bëgg. amaana bunt yu bari tëju na ci sa kanam waaye li leer mooy ay fenêtre yu bari tijjiku na ndax yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. dara tardewul ci sa dund ndax yàlla yor mbiri te lu jot yomb li la war kay mooy sabab lu def li nga war a def te bàyyi kook sa bopp. yoon bi dox ci diggante rêve ak réaliser ko mooy liggéey kon jugal te nekk ci. continueel jéem te bul bàyyi amaana caabi bi mujj ci caabi yi mooy tijji bunt bi. bul jàpp ni képp ku arrière day daw am na ñoo xam ni comme fett lañ mel bu ñu arrière dañuy gën a gaaw gën a am doole te li ñu visé ak lu mën a xew den ko jam. koo dégg mu ni jàng naa ci àdduna xamal ni fay na prix ndax àdduna du jàngal kenn ci gratuit. xamal ni mettit day paase dund gi day continuer te yàlla rek moo yor mbiri. bis bu la àdduna wanee benn bu war a tax nga bàyyi ko xalaatal fukk yu war a tax nga continuer. ragal du teree dee waaye dina teree dund te àdduna bii ku fi ragal doo dem. àdduna lépp xeex la kon danga war a xeex pour dund. yoon wi jëm ci réussir du ascenseur waaye escalier la faaw nga yéeg benn rampe pour mën a àgg. ci àdduna bii nangul ñu jàppale lépp ba mu des ku ñuy yërëm ndax àdduna du yërëm kenn. xeex ak àdduna nekkul ki ëpp doole wala ki gën a gaaw mooy gañe waaye kiy gañe mooy ki dul bàyyeeku mukk. xam nga ni ak lu xeex metti bàyyeeku du ci solution. man na maa nangu échec waaye mënumaa toloore bañ a jéem. sa dund comme livre la man nga ci gis page bu la neexul waaye loolu warul tax nga bàyyi livre bi da ngay lire page boobu te jàll ci beneen page. man ngaa dem rëbb ñëwaat ak loxoy kese doo jàpp dara waaye li leer mooy mënoo jàpp dara boo rëbbul. question du jour bi mooy ban jàngat moo la gën a neex ci vidéo bi.
ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir mën a jot lépp luñ dugal te bul fàttee aimer vidéo bi